asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw benn pan ci rabiu saani muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. benn pan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu yi ci tere rek wàccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi yow yàlla nag ma saxal ci ngëm yàlla nag ma def ma nekk ku jub tey jubale. allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan leen yàlla te ngeen am kóol te ne dina nangu seen ñaan te ngeen xam ne yàlla sunu boroom du nangu ñaan gu bàyyi koo ci xol buy aji sàggan tey aji fo. xadis bi ak Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam udu allaha wa antum muqinuuna bil ijaaba wa alamu anna allaha laa yastajibu duaan min qalbin gaafilin laahin rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h52 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. tisbaar 13h22 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. takkusaan 16h22 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. timis 18h55 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom. gee 20h06 juróom ñetti waxtu yu tegal juróom benn simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi na fenk 6h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar di so 18h51 yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.